yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné goo gaawal nga abonné te bës cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mënatee dugal nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan te nga laal sem te partager sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam insha allah. bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te muy di waxtaane dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu nu nekkoon ci fatxu Makka ak yi topp ya ca sës tey yi nu fas yéene ñëw andil leen mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te muy làmboo li ñuy tuddee xajjatul wadaa ci atum fukkeel ci gàddaay la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Madina ci weeru diggiw tabaski ci ñaar fukki fan ya ak juróom weeru diggiw tabaski ci ñaar fukki fan ya ak juróom ngir defi ajug islam ajug farata ànd ak mbooloo mu bari noonu lañ continuer ba ak Makka mu aj moom ci jëmmi boppam nit ñi topp ci ginnaawam ngir xam yooni aj ak ni ñu ko war a def ci bisu ñaareelu minan mu def fa benn xutba bu yaatu lool xutba boo xam ne mboolem lii doon àq yi doomu aadama dajane ci biir xutba ba gudd na waaye dañ ci jël aslaf rek boo defee la ca des ci ak leeral ak ci ndolle nag ku dem ci téere boobu ñuy wax ar-rahiqul maxtuum dana ci gën a dolli ay yaatal ginnaaw bu sante yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yéen nit ñi ndax xam ngeen weer wi ngeen nekk wan la ndax xam ngeen ci ban bis ngeen nekk ndax xam ngeen ci ban dëkk ngeen nekk ñu ne ko ñi ngi ci bés bu ñu araamal ci dëkk bu ñu araamal di weer wu ñu araamal mu ne leen seeni deret ak seeni alal ak seeni der dafa araam ci yéen ni seen bés bii araame ci seen weer wii ci seen dëkk bii ba ngeen di dajeeg seen borom mun leen yéen nit ñi déglu leen lii ma leen di wax te jàpp ko mu ni dama ne bu leen tooñ dama ne bu leen tooñ dereti jullit ak alalam dëgganut ci lu dul teyu bakkan jullit alalam dëgganut ci lu dul teyu bakkan yonte bi ni leen dama ne bu leen dellu mukk sama ginnaaw di doon ay yéefar di rayante seytaane moom wóor na ko ne kenn dul ko jaamu fii ci jasiratul arab waaye nag li ko dese mooy yàq diggante yi ragal leen yàlla ci jigéen ñi ndax dafa mel ni ay prisonniers lañ yu nekk ci seen loxo kon na ngeen ragal yàlla ci ñoom dañoo nekk ci seen loxo mën luñ seen bopp dara moomuñ ci seen bopp dara ameel ngeen leen àq ñoom jigéen ñi waaye yéen itam jigéen ñi ameel nañ leen àq ji leen jigéen ñi ameel nag mooy nañ fexe ba seen kaw lal buñ fa teg ku leen neexul buñ fa toogloo mukk nit ku leen neexul buñ digal nit mukk muy dugg seenu néeg te neexu leen bu ngeen demee ba jigéen ji wàcc aw yoon ñàkk a jaar ci yoon wi ngeen bëgg na ngeen leen waar bu waaraate bi amul njariñ ngeen gàddaay leen ci tëddukaay bu ci loolu amul njariñ ngeen duma leen duma yu mettiwut waaye nag yéen itam ameen ngeen leen war leen seen wërsëg yéen la war seen koddaay yéen la war ci ni ngeen ko mën ndax bi ngeen leen di jàpp jël dangeen leen a jël ci kóllëre ak yàlla ci baatub yàlla ngeen leen jële daganal seeni pay ci baatub yàlla kon na ngeen ànd ak ñoom ci aw yiw di leen waddu di leen wërsëgal di leen dundal ku ci am kóllëre gum seq nit na fexe ba matal ko nam ko seqee moom bi mu waxee loolu yi daal di tàllal ay loxoom ci asamaan si daal di ñax xel ballaxtu ala xel ballaxtu ndax jotal na daal ni ki fekke ci yéen na ko jottali ki fekkewut ndax bari na koñ jottali kook mooy gën a jariñu ka ko dégg nit mën naa dégg dara ba noppi kam ko jottali gën ko caa jariñu kon ku dégg rek na jottali ji ka dégg mun leen yéen nit ñi seen boroom kenn la seen baayit kenn la dama ne ab arab gënewul ab ajam gënewul ab arab
ku ñuul gënewul ku xonq gënewul ku ñuul lu dul ak ragal yàlla ñoom ñëpp ñu ma daal cee dolli ni ndax jotal na ñoom ñëpp ñu maase ne kay yonente bi yàlla bi jotal na saxaaba yëpp tontu loolu foofee waxtaan na fa ci xajjatul wadaa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen danaa leen wax kan mooy ab jullit ni leen jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam akub loxoom ni leen danaa leen wax kan mooy mu'min aji gëm ni leen ki gëm dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak seeni bakkan danaa leen wax kan mooy kii gàddaay ki gàddaay dëgg-dëgg mooy ki gàddaay li naqar yàlla ab jullit fa araam ci ab jullit ni seen bisub tey bii araam dereti jullit dafa araam mu ne yàpp jullit dafa araam nga di ko lekk ci ab jëw ab deram dafa araam nga di ko tooñ araam na ci ab jullit muy ba max ab jullit sax la gën a néew ci xeeti tooñaag rek araam na ci diggante jullit ak jullit lépp yonent bi leeral na ko ci bis boobu di xajjatul wada loolu bi ñu koy wax mbooloo mu bari mi ngi teew ci bis boobu ci la araamale lekk alal ci ay neen ñu araam na nit di rey nit ci lu dul ak sharia ju leer foofii la libéré jigéen ndax jigéen daanaka jëkk yonente bi di ñëw daanaka ab jaam rek lañ ko jàppe woon arab yi daanaka ab jaam lañ jàppe woon jigéen waaye yonente bi moo leen libéré ndax leeral gëm leeral ni dañoo am ak ju war góor ñi ci ñoom muy nañuy ànd ak ñoom ci aw yiw loolu liberté gu leer la gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox jigéen foofu yonente bi leeral na fi yamoo gi nekk diggante nit ñi ci lu dul ngay xool làkk wa nit ki làkk wala ngay xool couleur ba nit ki mel wala ngay xool xeet wa mbokk mu wax ni ñëpp way yem gënaante gépp mi ngi nekk ci ak ragal yàlla kon loolu doon na loo xam ne ba tey kenn xamu ko woon jëkk islam ndax nit ñi dañ daan ndàmm ci aw xeet di xeebante ci kaw ab der di xeebante ci ay alal bi kenn xamut ndax ba ci mu fakkiroon yu jëkk yi te mooy ñi ñu tuddee ay philosophie yi ci gënoon a mage sax loolu yi weesu wuñ ko woon dañ daan ndamu ci aw xeet ndax kañ daan wax Aflaatoon wax na ni man sant naa yàlla ci ñetti mbir muy bind gi ma bind ma doon doomu aadama te bindu ma doon baaxima ak bind gi ma bind ma dëkk grec mu bañ maa boole ci weneen xeet wu dul woowu ak bind gi ma bind ci jamono yi ki ñuy wax Socrate ñett yi maa ngi ciy sant yàlla loolu philosophie mag bu ñuy wax Aflaatoon moo ko wax yonente bi mu jeexalee aj gi la dellu Madina bi mu demee ba seen Madina daal di kàbbar ñetti yoon allahu akbar allahu akbar allahu akbar daal ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun ayibuna taibuna abiduna sajiduna li rabbina hamidun sadaqa allahu wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu ñaan googi yonent bi mu wëlbati ko ba seen Madina la wax loolu kon ginnaaw xajjatul wadaa gi ba yonent bi del si Madina ba toog ay weer yu néew la toog daal di yëg tawat ji nag di dolliku mu ngi tàmbalee ci mettitu bopp di metti nag muy gën di tar yonent bi dafa amutoon benn néeg bu mu féete dëkk ca ci néeg soxna yi la daan wër ku fi moome rek mu féete foofu ci bés booba waaye lépp ak maandu teem li mu ko jóo mooy bés bu set rek fu mu war a dem dana diriku ba àgg fa nag dëkk foofu bi mu demee ba métit bi tar ci moom mu diisoo ak i soxnaam ñu ni ko fu la fi neex rek mën nga faa féete mu tànn nekk soxna Aïcha mu di ko toppatoo ci tawat jooji waaye foofu la mujj toog bàyyi baagante bi mu doon baagante ci néeg yi ndax dem na ba atinatu ko waaye tawat ji di gën a tar di gën a metti Abdullahi ibnu Mas'ud mi ngi nettali ni ñëw naa ci yonente bi fekk mu nekk ci tawat jooji waaye bi ma ko laalee yaram bi tàng jër nee na man ko yonente bi day tàngoon nga tàngoor bu metti nee na man ma waaw ndax man sama tawat day mel ni tawati ñaari nit ci yéen tawati ñaari nit ci jullit yi lay gàtt mu yonente bi sax nee na ma ne ko kon xanaa ñaari yoon nga ci am mu ni ma waaw giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni amul benn jullit boo xam ni feebar dana ko dal
wala lenn lu koy metti ci ab xolam te du yàlla sippil na ko ca ay bàkkaaram ni muy sippee xobi garab yu wow ñu jànkonte googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jànkonte ak mitit yooyu lépp nekk ci kanamu soxna Aïcha dem na ba soxna Aïcha balaa dafa mujj neex ci moom ngir lim gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tar lool balaa ba soxna Aïcha nee na man de jullit bu ma gis yàlla teg ko balaa bu tar dama koy ñee ngir li ma gisoon balaa tar ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk mu fiy jóge tawat ju metti saa bu ma gisee mu dal jullit rek dama ko cee ñee sax ndax lim daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la feebar bi gën a mettee ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu joxe ndigal ne nañ ma indil ndox ci juróom-ñaari teen yu bokkut ñu wut juróom-ñaari teen yu bokkul indi ndox mi mu dugal ko ci lu mel ni ak paan sotti ko paan ga soxnaam si ñuy wax Xafsa moo ko moomoon nee na ñu di ko sotti ndox mi di ko sotti ba mu wax ne xasbukum doy na waaye nag biñ ko sangee noonu mu yëg ak woyaf ci tawat ji dal di génn muy génn it mi ngi takk bopp bi ba mu dëgër ko takkee ab morso nii dal di génn julli jiite mbooloo mi dal di waxtaan ak ñoom jéggalul ña deewoon ca xarib Uhud dal di leen di ñaanal dinkaane it ni nañu fonk lansaar yi tamit waa Madina ngeen yéen muhaajiroon yi yéen di jamono bu ne yéen a ngi dolliku lansaar yi ñoom duñ dolliku dañ meloon rek lañ mel te na ngeen xam ne lansaar yi day ñooy sama wëlis ñooy sama dencukaay kon nag na ngeen leen fonk te warmaal leen te teral leen foofee la waxee ni leen nag jaam boo xam ni yàlla def ko tànnloo diggante adduna ak la nekk fa moom mu tànn la nekk fa yàlla bi mu waxee baat boobu Abubakar dégg li mu jubla wax daal di xam ne moom yonente bi boppam la jublu daal di jooy moom Abubakar ni ko wallaay jote nañ la suñuy baay jote la suñuy bakkani bopp yonente bi junj ko ne ko Abubakar toogal sa place daal di waxaat ni gis ni tey nag mboolem porox ndoll yi nekk ci jàkka ji nañ sakk yëpp ba mu des porox ndoll bu Abubakar ndax xawma ku ko gën ak àndaale ci man daal ne bu ma doon wutub xarit day ci jaami yàlla yi kon Abubakar laay jàpp mu di xarit waaye nag li ma seq ak nit lépp mooy ànd ak man ci diine ak mbokk ak ngëm ak bokk ci wàllu ngëm booba yàlla yi dajale suñu diggante ak moom ci jataay ba jamono boobu nag yonente bi xaj na tiit na li dal xeet yu jëkk yi te mooy bu seen yonente faatoo ñu defar bàmmeel bi ba mu baax ñu sax fa ba danañ mujj sax loolu mën a andiwaat jaamu xërëm ci kaw suuf bunt yooyu yëpp xool na ko sakk ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ña leen jiitu woon de dañ daan def bu seenub yonente faatoo mbaa seen nit ku baax ñu def seeni bàmmeel muy ay jàkk waaye yéen de li ma leen di digal mooy bu leen def mukk bàmmeel yi muy ay jàkk loolu di tere naa leen ko loolu yonente bi ci tawat jooji ci la ko wax bi mu demee ba mënatu sa dem julli ji la wax ni nee leen Abubakar na jiite nit ñi soxna Aïcha ni ko yow yonente bi yàlla bi Abubakar de dafa néew kàttan te it xolam dafa gaaw a jeex te it ku bari jooyale buy jàng alxuraan te ngaa wax keneen mu jiite mu ni wax leen Abubakar mu jiite nit ñi soxna si nee na ma wax ko loolu ñaari yoon mu ni nee leen ne Abubakar jiite nit ñi daa cey teg ni ma yéen àndandoo Yuusufu ngeen waaye soxna si nee na li may wax loolu kat tudduma ci dara lu weesu wóor na ma ne béréb bii ñuy xutbaa képp ku fi jëkk a wóotu yonante bi rek da nga soof nit ñi soof googu rek laa doon bañal sama baay moo tax ma ne ko tee ngaa wut keneen mu jiite nee na wóor na ma ne ku jëkk a taxaw palaasam rek da nga soof nit ñi te soof googu laa ko doon bañal moo taxoon ma di ko wax ni ko tee ngaa wax keneen mu jiite ginnaaw bi am na bis boo xam ne yonente bi dem na ba yëg kàttan ci boppam daal di jafandu ci ñaari gaay ba àgg ci jàkka ji booba Abubakar a ngi jiite biñ seen yonente bi muy ñëw Abubakar bëgg a arrière ngir jàpp ne yonente bi di ñëw waaye yonente bi junj ko ni ko taxawal sa place noonu lañ lëngee yonente bi ba mu ñëw toog ci peggu Abubakar bi muy julli dafa gàpparu Abubakar taxaw nit ñi di roy moom muy roy ci jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi di roy ci jullit Abubakar bi mu demee nag ba dig bi gën a jege mu dajale saxaaba yëpp ci nekk Aïcha daal leen di xool
bi mu leen xoolee ay ronkoñam daal di tuuru mu ne marhaban bikum ni leen xayaakumullah yal na leen yàlla dundal rahimakumullah yal na leen yàlla yërëm awaakumullah yal na leen yàlla tàppoo xafidakumullah yal na leen yàlla wattu rafaakumullah yal na leen yàlla yëkkati wafaqakumullah yal na leen yàlla tawfiixal sallamakumullah yal na leen yàlla musal xabilakumullah yal na leen yàlla nangul ni leen ausikum bi taqwallah maa ngi leen di dénk ragal yàlla maa ngi leen di dénk yàlla maa ngi wutal yàlla ci yéen di leen joxit yàlla di leen xam ni maa ngi leen di xupp ci yàlla di leen ci bégle di leen ci bégal ni leen tilka daarul axiratu najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan fi lardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin ni leen na ngeen maa ngi leen di bégal di leen xupp ci di leen bis penc day ñi bëggul dara ci àdduna bëgguñ fi ak kawe bëgguñ fi ak yàq ñoo ko moom te mujj it way ragal yàlla yee ko moom ñu mujjug tey gal foofe nag leen dénke ñu wax leen niñ ko war a sànge ak niñ ko war a dence bu fi bàyyi ko dénk leen it ni leen nañ fexe ba ay yuuxoog yépp buñ ko fi def wax leen ni leen na ngeen rafet njortu ci yàlla foofe it ndénkaan li gën a feeñ ci ay ndénkaanam ci jataay boobu yi nga xam ne dem na ba nekk ci mujj ay noonu lam gën a dénkaane mooy ñu fonk julli ak yërëm ñi nekk ci seen loxo ci ay jaam ak i surga Anas ibnu Malik wax na ni mboolem mujjug ndénkaaneel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba bëgg a faatu day mooy assalaa wa ma malakat aymanukum dénk naa leen julli ak lii nekk ci seen loxo ci ay jaam ak i surga loolu mooy lim mujj dénkaan moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu yi mujj ci ab dundam Abubakar di jiite julli di jiite julli gi di ko defee ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digale ba ci bisu altine boobu nga xam ne ci la fi yonente bi bàyyi ko xam ngeen ni néeg Soxna Aïcha dafa sësoon rek ci jàkka ji am sax fenêtre boo xam ne dafa ubbi ko ci néeg bi jëm ci jàkka ji bisu altine boobu yonente bi muri na rido bi seen jullit yi ñuy julli mu daal di muñ ñu bég lool ñoom ñëpp ñu bég jàpp ni yonent bi dafa amuk tan bañ àgg ci sax bëgg a arrière bàyyi li nekkoon ci ak julli bàyyi julli gi nekkoon ngir mbégte mu ñu am ci gis gi ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam muri rido bi mel ne lu tane ba Abubakar sax dem na ba bëgg a arrière ngir jàpp ni yonent bi ñëw ngir jëti suñu ñi waaye yonent bi junj ko ni leen àggali leen seen julli daal di xëccaat rido bi mu wàcc mu daal di dellu ca lataay gañ ko lalal foofu la mujj gisee ak jullit yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee nag ba faatu gi agsi ñu andil ko ndox mu teg ko ci wetam di ci dugal loxoom di ko raay ci kanam gi di wax ni fi rafiqil a'la fi rafiqil a'la baat yooyu la doon wax ba ñu mu faatoo bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nekk bisu altine di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal mu am ci ay at fanweeri at juróom benn fukki at ak ñett kon loolu mooy mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni kon ku dégg wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax njëkk muy faatu ak li mu doon dénkaane ci waxtoom yu mujj loolu rek doy na ab tegtal bu leer ci ni yonente bi yàlla dëgg la ndax li mu mujj dénkaane mooy julli akuk ragal yàlla ñàkk yàq loolu mooy li mu mujj dénk jullit bi mu demee ba war fay jóge it bi mu séenee jullit yi ñuy julli daf ko andil mbégte mu muñ loolu wuti na lool ak liñ daan gis ci nit ñi nga xam ne adduna lañ daan sàkku ndax ku fi mas a nekk di sàkku adduna boo demee ba ci sama jub dund ay ñàqare xol la ñuy gis ci yow ak ci tiitaange ak tayal gooy tayal ci li nga daan woote waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu jeexale ab dundam tegte la ne ni ab yonente bi yàlla la bu yàlla yónni woon ngir mu def si adduna bi waaye du buur bu ñëwoon ngir sàkku si ak nguur yonente bi wujj na boromam bàyyi fi ñaari mbir muy alquran ak sunna
bàyyi fi saxaaba yi ñu di ko leeral bàyyi leen ñu continuer di fatxu réew yi di fa dugal islaam di feeñalal adduna bépp njub gi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon ñu ñaan yàlla na yàlla fayal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diggan ci lum mas a fay ab yonent lum mas a fay ab yonent fayal ko aw xeetam rek yàlla na ko yàlla fayal lu ko dal yàlla na yàlla defal ñu topp li mu doon woo ba ba nuy mën a am taxaj adduna ak alaxira kon loolu mooy mu jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci des nag ay jikkoom danañ ci wax tuuti wax yàlla wax na ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa dakara llaha kasira yàlla wax na jullit yi ne leen defal nañ leen ci yonentu yàlla bi royteef bu rafet ci gëm yàlla gëm bis penc tey tudd yàlla lu bari kuy gëstu jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i meloom ku ko bëgg a gëstu bëgg cee xam lu leer daal na dem rek jàngi alxuraan wépp melo wu rafet wu mu ca gis na xam ne yonente bi meloo woon na melokaan woowu lépp lu mu ca gis ñu di ko tere ci ay jikko yu ñaaw na xam ne yonente bi sori woon na ko moo tax soxna Aïcha ni nga xam ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg bañ ko laajee lan moo doon jikko yonente bi la mu tontu mooy kaana xuluqu rasulillahi alxuraan ay jikkoom daal mooy alxuraan noonu rek la ko leerale ci ak gàtt saxaaba yi noonu lañ toppee yonente bi topp alxuraan topp ay waxtaanam topp léppam ba ci ay melokaanam ci jëmmi boppam daanañu wax ni yonente bi ci ñi gënoon a rafet ci la bokk ñi gënoon taaru ci nit ñi ku ko mas di melal rek kuñ mas a laaj ni yonente bi nu mel rek danga naan bu ma la ko doon misaal daal dama la naan moo gën a rafet weeru guddi fukk ak ñeent weeru guddi fukk ak ñeent noonu muy leere ni muy rafete nga xam ne jamono bu ne da nga mën a jàkkaarloo moom doo ci am benn jafe-jafe léegi ku mas a melal yonente bi ci ñoom rek loolu ngi indi teg ñu wax ne yonente bi dafa doonoon ko xeesaay bu jaxasoo ak xonqe bët yu yaatu la am kuggu bët wi ci biir lu ñuul li ci biir dafa ñuul kukk dafa meloon ni ku tus boo ko xoolee day mel dañ ko tusngal te tusngal wut dafa am ay ñuul yu nekk ci ron bët bi ñaari yéen yu gudd la yor te sew jëbu yaatu la yoroon yor bakkan bu yem ku yaatu gémmiñ la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafet lool ñaari tuñ bañ yi diggante bañ yi dafa mel ni dafa am ay ak sore tuuti lu mel ni ay sàkkare yàlla lex yu rattax mu yor loos wu rafet yonent bi kenn dawul wax ne dafa gàtt kenn dawul wax ne daa njoole dafa digg doomu dënn bu yaatu la yor ku yaatu ñaari tenk la ak ñaari ndëggu guddul ba ëpp gàttul ba ëpp biir bi ak dënn bi dañoo maase néewul fa tax nii waaye doonul ko sawit gannaaw gu yaatu it la yor diggante ñaari ndodd yi tampon nubuwa ci la nekkoon mu ngi jàng jëm ci wàllu ndijoor gi maam ci wetu mbaggu ndijoor mi lu mel ni xarumaam yàlla wu ñu xarumaam yàlla moo ci nekk wax ne ay kawar dañu sax wër ko kawaru yonente bi doonutoon lu rànkaloo nii waaye doonut it lu baris ci ko rek wàccandi ko bay gudd noonu dafa digg doomu kawar gi daana wàcc ba ci diggante ba xaajale nopp yi rek foofu la kawar gi yemoon guddul ba ëpp gàttul buy dox it day dox ak kàttan day doxin bu dëgër mel ni kuy baris ci ko ci aw tund maam dox bu dëgër la dox buy gestu it du gestu nii waaye jëmm jëpp lay wëlbati jëmm jëpp mooy wëlbatindoo waaye du dox di gestu yonente bi ku bari woon ak noppi la mel ni it njàqare yu tëpparle yu sax dàkk ci moom la doon muy jamono bu ne mi ngi xalaat ci lii ko yàlla yónni nan la koy réglé daan noppi lu yàgg-yàgg du wax mukk it ci lu la aajo maanaam itte day ñëw rek mu wax te buy wax day ubbi ay waxam ci bismillah di ko mottale di ko daanele alhamdulilah yonente bi nekkoon na koo xam ne lu xéewal tuuti daf koy réyal ku ñëw lu andi ci xéewal mu réyalal la ko jox ko gëdd bu wér a wér a wér bu masaan mere dafay dummuye bu meree day dummuye bu béggee it dafay damm ak gisam day lamsar li ëppoon ci ay reem mooy dafa daan muuñ
li ëppoon ci ay yaram daal mooy danaan yonent bi keroog muuñ na ba bëñ bi feeñ loolu moo def rëy ci ñoom waaye yan na ci responsabilité loo xam ni àndut ak di xaaxtaay ñu di ko def doon na koo xam ne it ku ni tëll gis ko ci première gis da nga ko ragal dafa amoon hayba respect waaye nag ku jaxasoo moom sopp ko ndax jikko yu rafet duñ laaj yonent bi ne ko nu meloon mu ne bi ma ko gisee daal jëkk ma koy gis mosuma gis ko mel gannaaw bu ma ko gisee di gisaatuma ko mel ku bëggoon lat ko lañ la daana ko jëfandikoo lu bare bari ci ay waxtoon ngir daje gi muy daje ak malaayka yi ak buy bëgg a daje ak jullit yi sax daan xëy na moo tax dawul lekk soble dawul lekk laaj sax daf ko daan tuddee al bakkalatul xabiisa mooy lujum bu bon bi la ko daan tuddee yonente bi ci wàllu toroxlu ku amoon toroxlu la te toroxlu boobu moom néew na benn àttekat buñ daan wax di wax ci moom ak torox lañ xamoon ci àttekat yi mooy ak rëy waaye yonente bi dafa ñëw melokaan woowu mu wuute ko ak ñoom daana wax ne lan yadxulal jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibrin koo xam ne pepp ci ak rëy mi ngi ci sa xol de loo tàbbi aljanna loolu yonente bi daana ko wax yonente bi ci toroxloom boo ma saan ñëw ci jataay nii du xuus mukk di dem ba ci digg jataay ba fa mbooloo ma toll rek fa jataay ba yam rek fa lay toog maanaam du mukk jàpp ni place yi ci digg ba mooy place te fekk fi mbooloo mi yam mu toog foofu am ci yaatu loo xam ne it mbooloo mu jekkeek moom mu ne ku ne da ngay jàpp ni yow la yonent bi gën a faale ci jataay bi léegi noonu la ak larsam ak ubbi ko meroon digganteem ak jullit am na benn bis mu génn ñëw ci mbooloo mi ñëpp jóg mu ni bu leen ko defati kanam gi dafa soppeeku mu ni bu leen jógati ndax loolu ajam yi ñoo koy màggale seeni kilifa bu ma ñëwati bu leen jóg daana wax ni bu leen ma jaay comme ni nasaraan yi jaayee Isa ibn Maryam du ma dara lu dul jaamu yàlla di ab yonenteem bokk na ci ak toroxloo moom yonent bi sama daan daax dallu boppam di ñaw mbubb di ko ñawal boppam di ànd ak waa këram di liggéey ba ci jàppal leen ndawal ba ci jàppal jigéen di ndawal muy dagg sax daanaka def moom yonent bi sama mu doon ko bari kas mënta jàkkaarloo muy mukk seeni bët di ñeent sa sagut ku ko woo muy as gor muy ab jaam dana ko wujji bu jaxasoog ay saxaabaam it day jaxasoog ñoom doon kenn ci ñoom fa jotaay ba yam rek fa lay toog kenn du xamee ko ci doon ku toogaaleeg moom mbaa nga am it joo seq ak moom it dana muñanteeg yow ba yow yaay bëgg a wëlbati ko dem waaye moom ci jëm boppam du dem mukk di dagg ab jotaay mbaa muy dagg lu ngeen seqee ak moom ku ma sa sàkk ci moom aajo it benn mu jox la aajo ja mbaa mu tontu lu dal xel bis bi mu fatxoo Màkka am na ku ñëw di lox mu ne ko woya falal sa bopp ndax man duma buur doomi jenn jigéen laaju bokk ci waa Quraysh bi nekkoon fii di lekk ay seer loolu ku bëgg ab tegtal ci nubuwam yonent bi rek kàddu googu ab tegtal la bu leer ci nubuwam yonent bi soxna ndax ba ci fatxu Màkka bi mu koy def si maanaam toroxlu na ba àgg ci boppam kenn mënu ko seen ndax dafa xaw a tëdd ci kaw gilam mu doon ko am yërmande moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko ci alquran fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalida alxalbi lan faddu min xawlik nee na ko yërmande yàlla tax nga nooy sa diggante ak ñoom waaye boo doonoon ku diis ku dëgër ab xol ku naqaree jaxasool nit ñi dañuy dem bàyyi def yàlla melal ko ci alquran ci yërmande jooju ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim wax ne yàlla yebal na leen ab yonente bu bokk ci yéen seenu jeng seenu wàcc yoon dana dis ci moom waaye ku xër la ci yéen ku am yërmande la ci jullit yi ku amul ñeewante la ci jullit yi yonente bi daana wax ne yàlla du yërëm ku dul yërëm nit ñi daana wax ni yërmande yàlla du ko not ci benn xol lu dul xolub ku texee di te yërmande nag dëgg mi ngi feeñ ci ki nga ëpp doole ëpp ko kàttan ci lépp te yonente bi yërmandeem feeñ ne bi mu fatxoo Màkka ni leen lu ngeen jàpp ni moom laa def ci yéen ñu ne ko xam nañ ni mbokk mu baax nga di doomi mbokk mun leen dem leen jéggales na leen yërmandeem feeñ ne ci ndénkaan boobu mu mujj a dénkaan ci ñi ñuy jëflante ak jaam yi ni ixwaanukum xawalukum seeni mbokk lañ di seeni suga yàlla def leen ci seeni loxo kon na ngeen leen di lale ci li ngeen di lekk
na ngeen leen di solal ci li ngeen di sol te bu leen teg lu ñu attanut. yonente bi wax na ne amul benn jullit buy njëmbat lenn njëmbat mbaa mu bay am mbay am picc lekk ca wala nit lekk ca wala baaxima lekk ca te du loolu yàlla dina ko bindal yoolu ku saraxe. kon loolu aw tagg la wum tagg kuy lele ndundat yi ak wone ni loolu ci jëf yiw la bokk te manes na ci ànd ngërëmul yàlla. yonent bi wax na yoolu koo xam ni dafa amoon yërmande ci baaxima yi. wax na ni baynama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda bihi al-atas. am na benn waay bu doon dox ci aw yoon nee na marmar wu tar ak ci ab teen dal di wàcc naan ba mu naanee ba génn gis ab xaj boo xam ne ma ngay jël gat di lekk bàq ngiru mar. nee na waa ji daal di wax xaj bi de li ma daloon ci aw mar moo ko dal daal di jël aw botam nànk ko dugg ci biir teen bi duy koog ndox daal di génn jox xaj bi mu naan yàlla sant ko ca loolee ba jéggal ko ci ay bakkaar. noonu la waxee it ni jigéen ni yàlla mbugal na jigéen joo xam ni ci sababu am muus la ko mbugale ndax dafa téye muus mi jox ko mu lekk jox ko mu naan te bàyyi ko mu dem fori. kon loolu danañ ci dégg ni lépp lu am aw res boo ko màndalee mbaa nga reggal ko fayu yàlla nga ca waaye lépp lu am aw res boo ko xiifalee mbaa nga maral ko dugg sa war a xaj na ci. loolu lépp yërmande la jël yonente bi daf ko leeral jullit ñi ngir won leen ñi leen jëflante ci kaw suuf yemul rek sa diggante doomu aadama yi waaye dafa dem ba ci bàyyi lay sax dina am àq. islaam digle na ku rey luy lor xaj lu mel ni xaj buy màtte wala jaan yu demee ni ñoom waaye nag lu mu mën a doon digle na ca ak rafetal. islaam digle na ñu rendi baaxima yi dagana lekk waaye nag na nga rafetal booy rendi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay. mun yàlla bind na ak rafetal ci lu mën a doon bu ngeen dee rey na ngeen rafetal rey ga bu ngeen dee rendi it na ngeen rafetal rendi ga. na ngeen rafetal rendi gi nag mooy paaka bi nga yor da nga koy das ba mu ñëw ba booy rendi la ngay rendi nga noppal ko mu gaaw a dee waaye day bañ ko yor paaka bu ñëwut di xëyti li ngay rey deewut dundut loolu ak ñàkk yërmande la tekk ba tey loolu yonente bi moytandiku loolu na ko julli ji. njéggalug yonente bi nag akuk lewetam ba tey lu ci ne rek luñ ci doon waxtaan rek buñ ko doon guddal mën naa mat ay weeri weer mën nañ ci waxtaan te du jeex. yonente bi ba tey yàlla daf ko bind ci ak lewet akuk jéggale. yàllaa ko digal ni ko xuzil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin. loolu nag bi ñu koy tafsir dañuy wax ni xuzil afwa waamur bil urfi mooy ku la bàyyi na nga ko jokk ku la xañ na nga ko jox ku la tooñ na nga ko jéggal. noonu lañ koy tafsir. alquran dafa soññee jéggale ni wala tastawi al xasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. mu ne lu rafet ak lu ñaaw mënuñu yem booy jañ nag na nga jañee ca la gën a rafet. fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamim mooy ku la def lu ñaaw yow na nga ko fayee lu rafet. dana dem ba képp koo xam ne ak noonu moo doxoon sa diggante ak moom dana mujj wëlbati ko doon ab soppi mbaa boog dana mujj mel ni ab soppi ci yow. mu mel ni ndigal yooyu alquran wax li ñu am ci xibaar yu jóge ci yonent bi yëpp saxal na ni yonent bi melokaan yooyu képp la meloo ndax wax nañ ni yonent bi musta fayul boppam mukk la ko lam daan fayu daal mooy ñu xotti orma yàlla mu jóg mer ngir yàlla waaye jëmmi boppam moom dawul mer ngir jëmmi bopp. noonu Anas radiyallahu anhu mi ngi nettali ni am na benn bis ma ànd ak yonent bi mu sol mbubb mu tal mel ni ab tergal. nee na benn arabi yu benn kaw ñëw xëcc bu tar jàpp ci mbubb mi ba xaw koo xerali daal ni ko yow Muhammad alal yàlla ji nga denc ji nga yor laa bëgg nga jox sama wàll. yonent bi mu gestoo dafa mooñ daal di digle ne nañ ko jox ne ko demal ñu jox. loolu bokk na ci la feeñoon ci ba ñuy bëgg a fàttali Makka muy biñ àggagul loolu sax du yaakaar na bokk ci fatu Makka gi mooy ca ba ñuy umra Hudaybiya boobe
lu mat juróom-ñett fukki waxambaane yoo xamante ni dañoo bokk ci waa Màkka ñëwoon bett si leen ngir bëggoon a def ci ñoom lu jaaduwul waaye bañ leen jàppee ñoom ñëpp it yonent bi dafa joxe ndigal ni nañu leen jéggal. wax si yu moo rayoon bàyyam bu ndaw boobu ñu wax Hamza ñu def ci defin wu ñaaw te teewut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jéggal. kon bu dee njëggale yonent bi moom ak melokaan yu rafet loolu ku ci doon waxtaan dana doon lu gudd lu amul ab yemukaay. kon yonent bi ci dëddum adduna ba tey alxuraan ni mu ko digal muy wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa ñu ko bul tàllal mukk say bët li nga di xool li nga xam ne defal naa ko lenn ci nit ñi ci ay xéwal te muy poñax seetum adduna rek loolu lu ci bari ay fitna rek la waaye wërsëg wala yàlla yu wërsëgal moo gën te moo gën a des. yonente bi kon aaya boobu yàlla def ci tere yonente bi ak jullit yi ñuy xeeneen adduna ak di yokkamte ko jëm ci taari adduna ak lii nga xam ne moom la yéefari di xéwoo ci xéwal yi ci xeeti xéwal ak i bànneex ndax yëpp ay nattu la yu leen yàlla ay nattu rek waaye li yàlla jox ab jullit ëllëg ak li mu koy jox ci ak njub tey moo gën ci moom te moo ëpp jeexit. waaye nag aaya boobu nag tekkiwul ni dafay woote jëm ci ak labbewu ak bàyyi sabab yi dund yi ak wàccandiku déedéet aaya bi digluwul loolu lañ ci jublu dëgg mooy mboolem xeeti bànneexi àddina yooyu bu ci jullit bi jotee mu dugal ko ci dimbale dëgg ak xet li way néew doole yi. loolu tax yonente bi daan digle dëddu àdduna. am na ku ñëw ni ko dama bëgg nga digal ma loo xam ne su ma ko defee yàlla dama bëgg nit ñi bëgg ma. yonente bi ni ko izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas ni ko boo dëddoo àdduna yàlla dana la bëgg nit ñi it li ñu yor boo leen ko fa baalee ñu bëgg la. kon cofeelu yàlla ci dëddu àdduna la nekk waaye nit ñi soppale it mi ngi nekk ci nga bàyyee leen la ñu yor ñàkk ko soxla. yonente bi ak dundam gépp misaalum joxe na ci misaalum dëddu àdduna ak won ko gannaaw dem na ba àdduna ni kër ni këpp ci kawam rawatina ginnaaw bu mu fatoo mag waaye soppiwut lam daan lekk soppiwut lam daan sol soppiwut ay jumtukaayam. nan déglu soxna Aïcha mu leeral dara ci dundug yonente bi ci simple wax na ni laltaayu yonente bi biñ ko daan lalal mu di ci tëdd der la daan doon der ñu fab xëddi ni tàndarma dugal ko ci biir xeetu pajaas bu mel noonu moo doonoon tëddukaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. moom soxna Aïcha wax na ni daanañ sax weer woo xam ne duñ taal sawara ci kër gi ñu ne ko lu ñu daan lekk mu ne tàndarma ak ndox tàndarma ak naan ndox lañ daan dundee weer lu mu daan nañ ko am woo xam ne luñ lekk luñ togg ci cin ñoom waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam. wax na ni waa kër yonente bi mosuñoo rek mukk ci mburu muñ defaree bele ñaari fan yu toftaloo ñu lekk ci ba rek mos am ba fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li jaar ci loxoom lépp nag ci wàllu àll bi àdduna te taxul waa këram mburu muñ defaree peppum bele ñu mas cee rek lu mat ñaari fan déedéet buñ ci reggee benn bis boo léegi ci la ñu nekk. yonente bi daana fanaan ay guddi tegale ay guddi yu bëree bëri yoo xam ne daf koy taxañ di xiif waa këram duñ am lu ñu reere te la ëpp ca la ñuy dundee pepp moom la daan doon pepp mbele moom mu ëppoon ci dund bi yonente bi sax xañ na daal nañ ci rax léegi-léeg ñu am dara ci ndawal la na ci fur wi waaye la ëppoon ci seen dund daal dugub jooju la daan doon. yonente bi moo gënoon a tar ak jaamu yàlla ci nit ba mel ni dafa bëgg ak jaamu ci xolam xelam ñëpp jeex ci ak jaamu yàlla mu mujj mel ni sax jaamu yàlla gi day ab xaaj ci jëmam moom yonente bi li yàlla wax ci alxuraan wa man ahsana diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin mu mel ni islaamul wajhi googu moom yonente bi moo ko defoon dëgg-dëgg def ndax nee na ko qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu loolu yàlla moo ko wax loo yonente bi ni ko neel sama julli ak samay jaamu sama dund ak sama dee lépp jox naa ko yàlla te ba léegi ko dara wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin. kon yax boobu kon day tekki ni jullit bi li ñu ko digal mooy mu wecc léppam jox ko yàlla mu roj mu denc lépp nga fab léppam jëbal ko yàlla. yonente bi
jamono bu ne màndargam rek yàlla daan feeñ ci moom muy fàttaliku yàlla toujours di ko jéglu wax na ni danaa jéggalu yàlla di tuub bés bu ne lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon yonent bi ku bari woon ay julli la ak di woor di jàng alxuraan guddi gi daana ci julli fukki rakka ak ñaar ak witar toppee ko ndigal li ko yàlla digal muy wa minal layli fatahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda yonent bi daan na julli ba ay ndëggoom dafa mujj neewi ñu ni ko waaw yow yonent bi yàlla bi lu tax ngay def lii te yow yàlla jéggal na la jiitu ci say bàkkaar ak li mujj du ma doon ku koy sant jaam bu koy sant yonent bi weer wu ne di daan woor di woor bañ jàpp ni dootu dog waaye bu xasee bay dog it mën naa dog bañ jàpp ni du woor noonu la digg doomu woon ci ay mbir weer wi da ci woor lu bare bare waaye di ci dog lu bare bare ku fonkoon woor bisu altine bi daan wax ni bisu altine ak alxames dañ ciy gaaral jëf yi ma bëgg nag man samay jëf bu ñu koy gaaral fekk ma woor moo tax daana fonk ñaari bis yooyu di ko woor waaye nag li ca xar baax nag nga xam ne moo ci gën a kiimaane te bu ñuy wax war ko waxaale mooy ni nim doone soofi yu bi gën a soofi yu ci wàllu jaamu yàlla dafa wuute ak li ñuy tuddee soofi yu jamono bi ñu toll nga xam ne day féete ci julli ak woor ak sikkar rek mu jaax yooyu da ci yenn woon loo xam ni xel daju ko ba noppi nag li nit di soxla ci ak nite lépp mu taxawal ci bopp mooy atte mooy jiite ci jàkk ja bu xarajatee mu sol mbubb comme jiite nga xam ni lépp nit rek yenn sax moo ci jiite woon nit ñi ba noppi nag yenn lu toll noonu ci ak jaamu yàlla kon loolu moo ci gën a xar baax wax nañ dafa am mbooloo mu ñëw ci néeg soxna yonent bi sallam laaj qualité jaamu yàlla bi ñu ko waxee ñun nag yonent bi moom li muy def mën na koo def ndax moom jégal nañ ko li jiitu ay bàkkaar ak la mujj waaye ñun war nañoo def lu gën a garaaw li muy def kenn ki ne man dama fas yéene guddi yëpp dutuma ko ne la dama faa ne naafila ka ca des ni man itam dama fas yéene di woor abadan dutuma dogati ka ca des ni man duma denc jabar ma itam waaye yonent bi mu ñëwee def ab xutba ni lu tax ma dégg ay nit ñuy wax nangam ak nangam ni leen man di maa leen gën a jege yàlla gën leen ko ragal waaye damay woor di dog di julli di nelaw ci guddi gi di denc soxna te sama sunna ku ko bañ nag na nga xam ne bokkoo ci yonente bi ci ay jikkoom su masaan gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat bu masaan bëgg a dugg ci dara day wax ne allahuma xir lii waxtar lii bu masaan bëgg a nelaw day wax ne allahuma bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu yàlla ci sa tur laa tërale sama ko wet ci sa tur laa ko yëkkate bu yeewoo day wax ne alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur saa bu ma saam sol mbu mu yees day wax ne alhamdulillahi alladi razaqani ma atajammalu bihi fi hayati sant naa yàlla ni ma wërsëgal lu may taarloo ci sama dund bu lekkee day wax ne alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimin bu xoolee asamaan si day wax ne allahumma musarrifal qulubi sabbit qalbi ala taatik léppam yàlla la bu ma di génn ci këram day wax ne bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajfa aw yujara alayhi yeneen nag muy jamono bu ne rek am na ak dellu gu muy dellu ci yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc ku am balaaxa ku am fasaxatul lisan yàlla jox ko li ñuy wax jawaamihul kalim te mooy benn baat bu gàtt ëmb lu bare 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 wax yonte bi gawul gudd ay nen du ci nekk du gàtt waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam ne lu wax ju gàtt ci dugg ju wéy ci xol yi la daan wax ko waxin wu leer misaal ci waxin yonte bi wax na ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa jëf yi mi ngi takku ci yéene nit ku ne lam yéene rek la wax na feneen ni laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam lu mu bëggal boppam wax ne foofu wax ne beneen wax bu gàtt lamb ne ad diinu nasiha diine mooy laa biire wax ne laa imaana liman laa amaanata lahu ki amut kóllëre amut ngëm wax na ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm wax na ne idaa lam tastahi fasna' maa shi'ta boo ragalut loolu neex defal wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'nihi bokk na ci rafetu islaamu nit ki mu bàyyi lu ko amul njëriñ da' maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wax na ni lépp looy nattale ba ko dem ci la nga dul nattale fa innal xayra tuma'niinatun
wa inna charra ribatun daan ni lu baax xel mu dal la lu baaxut nag sikki sàkka lay doon ci xel. daana wax ni xaslataani laa tajtamiaani fi muminin al buxlu wa suul xuluq ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab jullit muy nay ak ñaaw jikko. daana wax ni ittaqillaha xaysuma kunta del ragal yàlla foo mën a nekk wa atbi sayyi'at al xasanata tamhuha tey lu ñaaw loo def na nga fexe ba toftal ci lu rafet mu far ko wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan te nit ñi nga ànd ak ñoom jikko yu rafet. daana wax ne ayatul munaafiqi salaasun jikkoy naafiq ñett la ida xaddasa kasaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana ñett mooy jikkoy naafiq bu waxtaanee fen bu joxee randiw foose ko buñ ko wóoloo muur. daana wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salim. daana wax ne yal na yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ca aw yiw mbaa mu noppi mucc. daana wax ne innama sabru inda sadmati ula muñ kat ci première tell ji lañ koy xam waaye nit du jàmbat ba mu ñaax mu kon naa muñ lay. daana wax ne alxinaa xina nafsi am koom mooy koomum bakkan doylu bakkan. daana wax ne sul waj xëy ni laa yakunu inda allahi wajihan borom ñaari kanam day du doon kuñ jublu fa yàlla. aldaxul muminu min joxrin waahidin marratain ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca. daana wax ne asaidu man waida bi xayrihi ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba lifin ni këpp ci kaw mu dul a waaru. daana wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi. wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu ku gëm yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo. wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla ak bis penc nay teral ganam. daana wax ne albirru xusnul xuluqi njëkk mooy jikko ju rafet wal ismu maa xaaka fi nafsika wa karihta an yatali alayhi nas lu baaxul nag mooy lu toq ci sa xel te bëggoo kenn xam ko. daana wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'afu al-iman ku gis ci yéen lu baaxut na ko dindi ci loxoom bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñ bu ko mënut na ko bañ ci xolam. loolu nag mooy li gën a tuuti mooy li gën a doyee ci ngëm. nit ki bu soppiwut ci loxoom waxut ci aw làmmiñ bañut ci ab xolam dara ci ngëm di fa. daana wax ne ñeent ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafiq bu set wecc ku ci benn jikko nekk ci yow it jikkob naafiq ngi ci yow boobu muy dañ muy boo waxtaanee fen boo joxee randiw foosi ko boo xuloo def ci ak caay-caay boo diggee it wor. lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax moo bokk ci li ñuy tuddee jawaami'ul kalim. xam naa kon waxtaan wi di ñëw danañ ci waxtaanee ginnaaw bu yonente bi faatoo ba mu siiw ci biir saxaaba yi njàqare la leen ci dikkal ak wax ya ca am ak nañ def ba denc ko yooyu yëpp ci waxtaan yéen jëm ci lañ koy wax boole koog nag tudd soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaaxle ko sira bi kon yal nañu yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñu bu ko defee nag bu loolu lépp jàll nag bu soobee yàlla lu ñu dégg ci sira bi lépp nag dañu ko def mu leen benn émission boo xamante ni dañ koy yeesal ngir xool li ci dëppoo ak jamono ji ak liñ ci mën a jariñoo ñu def ko ab ders ngir jullit di mën ko jàng ngir mën koo jariñoo kon ñu taxaw foofu di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu